yónnee nañu léegi aaya bu ñu wàccee ca moom mu wax ni waa Makka yéen bu ngeen ko dimbalewul borom bi dimbale na ko ba mu nekkee ca xuntima moo keneen ku ko ñaareel di Abubakar Sadiq borom bi génne na ko xuntima kon ndeke génne na xuntima ndeysaan mu wax àndandoo ma ne ko jërul ngay tiit yàlla nga ànd ak ñun yàlla nee na wàcc na ci moom ay ak dal xel mu dal dooleel ko ci ay soldaar yoo xam ni gisuñ leen yéefar yi gisuñu leen borom bi nee na kàddu yàlla toujours mooy gën a kawe kàddu yéefar yi toujours dañuy naax saay borom bi nee na mooy ki man boppam te xereñ sadaqallahul azim yàlla wax na dëgg mucc na génn na xontima kon ñu ngi ci àll bi di dem wuti Madina dem nañ wuti Madina beneen message ñëw na ne am na ku ñuy wax Suraaxat ibnu Malik dab na leen ginnaaw ba gars yi dajale benn prime buñ ko bëgg a jox buñ ko neexal bi mu leen dabee naaru góor bi mu waroon dafa pëtëx dugg ci biir suuf si mu nar a ànd ak moom pëtëx dem jahannama ci la tiite wax yonent bi alayhi salaam ba ma suuf si bàyyee dinaa tuub ma dellu Makka yonent bi alayhi salaam wax suuf mu bàyyi ko ndekki Suraaxat moom tuub na ba dellu dëkkam toog la ilaha illa ñun nag diggante Makka ak Madina amuñ fu woon ay correspondant moo tax waaye moom dem na tàggoo naag Suraaxat ibnu Malik waaye am na jinne yu ko gëm ba mu wàccee ca kër Umu Maabat jinne yooyu ñi ngi woy ay woy tiim Makka mi ngi ñu tiim ñi ngi dégg woy déggu leen woy jinne yi ñu ne jazallahu rabbu naasi xayra jazaihi jinne yi ñooy woy nee na yàlla fay gën ji pay ñaari àndandooye yi nga xam ñi nga wàccoon dal ca ñaari tànt Umu Maabat dal nañ fa de yóbbaale fa njub ne Umu Maabat ci boppam tuub na ak borom këram ak njabootam waaye nee na képp koo xam ne mujj nga nekk àndandoo Muhammad yow sa affaire baax na texe nga kon Abubakar na bég Abubakar am na sens waaye nag nee na képp ko yàlla texeel da ngay texe Abubakar bu nekk na ko yàlla texeel yàlla nañu yàlla texeel képp ko gëm yonent bi alayhi salaam léegi nag ba nga xamee ne agence bi siiwal na xabaar bi ne yonent bi alayhi salaam ak Abubakar génn nañ kër Umu Maabat ñi nga xam ne ñoom leen délégué woon pour ñu toppaat ko ginnaaw bi Suraaxa wàññee ko léegi ñu xam ne kon yonent bi alayhi salaam ak Abubakar àgg nañ Madina parce que diggante kër Umu Maabat ak Madina diggante bu gàtt la léegi nañ ñu daal di naagoo xam ne dootuñu jot ci moom ñu xam ne yonent bi alayhi salaam ak Abubakar kon départ nañ kër Umu Maabat ñu nga jëm Madinatul Munawwar léegi ñu jokkoo ak sunu correspondante bi nekk foofu ca Madina di soxna Bintu Abdu Samaratul Jaddi Ali bi ñu jokkoo ak soxna Bintu Abdu Samaratul Jaddi Ali laaj nañ ko ndax waa Madinatul Munawwar est-ce que ñu ngi préparé pour teeru yonent bu tedd bi soxna Bintu Abdu tontu ne waa Madinatul Munawwar préparé nañ préparation bu doy waar pour teeru yonent bu tedd bi di Muhammad alayhi salaam jël nañ bépp matuwaay bu war pour aar ko pour aar yonent boobu alayhi salaam fat ko ci seen dëkk topp ko ci la muy woote dimbale ko jàppale ko dooleel ko comme ni mu ko bëggee ak ni ci xolam sedde ak képp ku ànd ak moom fekk si ko ci ñu gàddaay jóge Makka kon léegi ñu ngi bàyyi ligne bi ak soxna Bintu pour ñu xam lan moo xew foofu ca Madinatul Munawwara soxna Bintu ñu bàyyi leen ak moom ak ligne bi. am na ay tegtal yu wóor a wóor jóge ci agence Seydina Muhammad bi tasaare xabaar yi mu ne yonent bi alayhi salaam ak xaritam ba ànd ndomba Abubakar Sadiq àgg nañ Madinatul Munawwar ci jàmm ak salaam agsi nañ alhamdulillah agsi nañ ñu jokkoog suñu correspondante bi di soxna Bintu Abdu
samaratul jadd ali soxna Bintu أشهد أن لا إله إلا
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.